dama ne bu xam-xam bi ñëwee ah da ngay bind yóbbu fële mu ngi nii téere mbay baa ngi nii xam nga ma naar yàgg xam nga loo gis fi léegi téere bi ñaata point la. déet dama ne téere mag baa ngi fële du ma ko bàyyi fii dama def téere mbay ñaata paas la bàyyi garaate waaw bàyyi faru gas juróom-ñaari fan waaw naaf si ker waaw ma def nii mu ngi nii góob takk góob takk waaw bañ a nga léegi góob takk mooy lan. maanaam góob rek takk xam bu njëkk da ngaa def jàkk waaw léegi da ngaa yóbbaale bi mu loo góob rek takk yóbbu sa kër. waaw bañ a nekk ñaari liggéey dafa naa ko bokk na si téere bi mais dafa moom naa moo gën a noppale di. bàyyi ba mu am ñax waaw yooyu dafa naa ko si téere bi nga bàyyi mbaam xaal yi ak golo yi dafa naa ko si téere bi Mbaam lii moom day tax àll bi naat moom. waaw day naata xaal Omar yow moom macha yow neex ngaa waxal yow dégg nga affaire non loolu la tax état bi di protéger xam nga état bi bëgg mbay bi yàqu xam nga ban borom kër mooy bëgg mbay bi yàqu. maanaam bàyyi jàpp surga si juróom fukki junne ba léegi ñu ngi si juróom-ñaar fukki junne day rey borom kër yooyu defoon naa ko de bàyyi teel a engrais surga ñaata lañ koy jàppee. bàyyi teel a engrais surga léegi surga ñaar fukki junne juróom doy na si ñaar fukki junne ak bokk na tamit ak suqi gerte gi bokk na si ak kaas jiw yi bokk na si yooyu yëpp defoon naa ko di kon ak yeneen yi nga xam ne mu ngi te beneen téere bi dinaa ko indi pour ñoom Modou madame ñu doon wax naan téere bi amul ñu xam ne téere bi am na waaw Omar léegi xanaa ñu nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ee suñu toll xam nga kaw Sénégal gaa yi nekk bitim réew nga xam ne seen xel yëpp si màggal gi la nekk waa Espagne waa Italie waa Amérique waa États-Unis ñu ngi ndekk actuellement ni bu njëkk temps booy Amérique la ñu Amérique waa Amérique maa ngi leen di nuyu waa Espagne waa Brésil Argentine Alay Sakho Koke Saalum ñu ngi lay nuyu bu baax jàmbaara ngu noonu goro ngu noonu maa ngi laa nuyu faay dem fële nu mu tuddati waaye dëkk ba déedéet Italie faafaa nuyu ñu fa nekk ñoom ñëpp xam nga sénégalais yu génn fi dem bitim réew suñ demee buñ gisee cosaan rawatina live Nika TikTok bi ñëppay ñëw waaye ngeen abonné na sama TikTok bu nuñ ko waxee sama TikTok bi numéro ba ñaata la Kéba Diagne TikTok Kéba Diagne na ngeen sa abonné abonné leen sa 833 56 60 ah Kéba Diagne léegi bind. ah Kéba Diagne ngeen bind la mu ñëw dégg ngeen waa xamul dara ci affaire da ngeen comprendre Kéba Diagne 1976. waaw 1976 lañ ci dem nag waaw donte atim matul lool waaye ki mu ko bindal moo ko defal waaye sant yàlla bu baax ndax téeméeri manqué lañ am waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mboolem koo xam ne soppe tafsir imam Alaaji Kéba Diagne bi foo mën a nekk fekk nañ dafa bëggee la nuyu Modou Kébé mu ngi lay ziar. kan la Modou Kébé. Baye Modou Kébé maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax seen xarit a ngi nii seen soppe ngi nii doomu Saalum a ngi nii pire képp koo xam ne bëgg nga dal Seydina Omar mu ngi lay ziar ngeen jàpp ci place bi ne ngeen jàpp ci bitig bi Seydina Omar am na Omar Touré bu lay ziar. Seydina Omar Touré waaw xam nga Touré dañuy baax ay faute bale ma yore ku dëkk kër sëñ Omar Touré Babacar Touré la yaakaar naa ku baax ko nekk Grand Yoff maa ngi ko nuyu bu baax moo di ko ziar moo ma ko jox waaye waa Omar xam nga lu ma jaaxal suñ mbokk Modou xam fa ñu baax waaye ñoom duñ maye léegi duñ maye téléphone ah déet mayuñ téléphone man sama téléphone bi baaxul ba pare mayuñ xaalis yow sax mën ngaa toog wéef la na la am 50 000 ñoo la ko may wala nangam ñoo ko jàppee si crédit bi te ñoom ñooy suñu xarit waaye nañ maye waaye bu njëkk bu nga laan dem kii ñu dugal sa poche ba mu fees Modou waaye léegi nangootuñu maye xam nga fa dëgg xam nga fa est-ce que nekkul ne yi nekk Torino gars yi na nag ñu fa nekk amuñu xaalis Torino waaw Torino baax na de nañ maye waaye Modou yi sama numéro xam na wéef danañ ko duy ba mu fees dellu waaye est-ce que wéef dana fees wéef boo dugalee 10 millions mu fees 10 millions Omar loolu bëri na de 10 millions day fees 10 millions ku ko may est-ce que loolu xam na ku ko may bu dee orange ba ne 2 millions 2 millions de est-ce que 10 millions am na ñu koy maye kii nee na Serigne Touré nee na fa ñu yorul moom moo nekk Italie Serigne Touré keroog bugg na si live bi de waaw Serigne Touré xam naa ko xaritu sama xarit bi la Maodo live kii marabu sa nee na fa ñu yorul waaye fa nga yoru Serigne waa Serigne na ngeen yor waaye yéen fa ngeen yor war a yor ndax fa ngeen sonn waaye daal da leen dugal xaalis waaye da leen maye waaye Modou fa baaxoon mu njëkk waaye léegi moom daanaka fa ngeen bëreetul njëriñ léegi dara Ahmed Fall nee na yaa baax Kéba waaye man Ahmed Fall yow sa sant bi rek kenn naqari sa sant bi rek kenn naqari waaye ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen siyaare di leen fàttali nag li ma waxoon sànq rawatina suñu mbokk yoo xam ne ñu ngi jëm Touba Mbacke war a màggali Babou Sow nee na siyaar na la kookal la Babou Sow Baye Babou Sow pulaar la ana meew mi Sow pulaar la maa ngi laa nuyu di leen siyaare bu baax di leen ndokkeel yéen ñu may dégg gis nga xam rajo bi ngay gis nañ ma ñaan dama bëgg am studio boo xam ne spécial si laay defee ngoyaan rajo bi ngay defee ngoyaan rajo bi laay defee ngoyaan te su ma amee barab boo xam ne placé na am foo xam ne studio la comme benn nit boo xam ne dama koy loué def sumay matériel ma mën a def ngoyaan indi cosaan loo xam ne moom lañ bëgg su ko defee ñëpp mën see gis seen démb réew mi dañuy defar studio léegi waaw dañ ci war a jàpp nag
gaa nañu abonné si YouTube bi. waaw nañ abonné si seen YouTube bi. waaw réew mi ngeen dooleel ñu jàppale ñu wax dëgg yàlla na ah. ku mën tuddati ku mënu yëg tamit ku daanu nga mën koo bës. waaw ah. boo seetaanee di aimé. waaw di partagé. nañ seetaan di partage ndax yéen a suñu xarit ndax doole jël ndox wax dëgg yàlla kenn xamul seen fay. Salif Diallo nee na ziar naa la macha allah Keba. waaye Salif maa ngi laa nuyu di la ziar xam nga wolof dañuy wax ne dégg bëgg nopp la waaye gis bëgg bët a koy def gars yi dañoo dégg rek sopp ñu te yàlla tax waaye nag koo bëgg Guèye Adji nee na nuyu na la lu bëree bëree ku la tudd Keba gars yi dañoo kontaan si yow de waaye na leen maa gën a dégg dañoo kontaan si yow de ah nee na mu ngi lay bëgg lu bëri Guèye Adji Guèye Adji Guèye Alaaji waaw Alaaji Guèye xam nga bu njëkk Saloum tamit ñoo Adji yow tur bi Adji wuy sa yaa xam yi Saloum maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp fu ñu mën a nekk da leen ziyaare ndax fa tabarakallah laay topp kan la laay topp mu ngi lay ziyaare laay topp nee na bëgg na si yow laay maa ngi laa nuyu di la ziyaare laay topp ñi waaye ñii Sénégal la ñu yëpp bitim réew la gën naa la bitim réew la waaye léegi nag ñii nii xam nga ñii instant bi màggal gi seen xel yëpp mu ngi Sénégal waaw moo tax ma bëggoon leen waxtaan tuuti rek si Mame Borom Touba li waral màgg fay faral di wax ne sant kuñ koy def ñaar la maanaam nattu ak ñaq maanaam alhamdulilah doog a ñëw gis nga boo ñaqalee borom yàlla fay la su la tegee natt nga muñ yàlla fay la waaye nag nit ñi bàyyiwuñ xel loolu ñoom lu ñu bàyyi xel mooy riir mi ak mbumbaay mi déedéet kenn ku ne fa nga war a roy ci moom jàngee si moom bëggal na mu nekkoon ngir bu ëllëgee sa njaboot mën saa def mboolem fu doomi Sénégal nekk ci biir réew ak bitim réew. an sa TikTok ma taggal ko fii. an sa TikTok. sama taalal sa live. ma taal da nga ko bëgg dugal fii pour gars yi abonné waale. waaw kay waay nañ abonné ma dugg. waaw da ngay dugg mais da ngay fay lu ko def quoi nga xam ne son bi. Abdou Salam mu ngi def live. Omar xam nga sa tooma maa ñaaw tooma Omar si dëkkal jëbati muy daw waaw les gars yi mën ngeen a abonné si compte Keba moo nekk noonu compte Keba bi moo nekk noonu si suuf mooy bi ñu fay micro abonné leen bu baax a baax yéen si compte Keba bi nga xam ne moom dina mën a taal live direct waaw nañ abonné ma mën di def live direct dekkal leen cosaan indi leen nu mag ñi daan nekkee nu mag ñi daan compte Keba bi moo nekk si suuf mooy boobu noonu bërki démb xamar fañ fi commencé waxtaan boo xam ne sa neex lool waaye fàq woon a jàpp xam nga faa doon ñëw si nekkinu mag ñi rawatina lu ñu wax teen li taxoon mag ñi dëkk boo ñëwaan benn teen lay am sa digg dëkk ba lañ koy def wuti banti jën yu mag mu seexeel teen bi ñu jël bant bi gudd gàlla ko di takk pour poli wuti baag takk bi kër yëpp si la ñu rootee imaam bi si lay naan borom dëkk bi si lay naan ku néew doo rek si lay naan xam nga gis nga loolu mu am njàngale moo xam ne beneen affaire xam nga doomu aadama ñett yu ko composé muy ndox ngelaw ak safara moo tax li muy lekk rek force mu laal wéy léegi nag loolu nga xam ne ñun ndox mi nuñ ko bokkee nekk ci benn noonu la mag ñi benn woon